njàngaan boo mokkalee ber sa daara ñu ne Amadou Ndumbe Xaban ana ko mokkal foofu ñu ne ko ndongolu mag la ndongolu yaru li ndongolu dal la ndongolu ci tur bu màgg bi ndongolu ci tur bu yaru wi ndongolu ci tel bu sell ba kookal la ñu ne ko jëwriñ Xaadim Lo moo mokkal ba fa si ne bar daaraam fu mu ko bëgg a bere Kër Massar dan daara la internat bu mag la ubbi de fu mu ko ubbee Kër Massar nu internat ba tudd ñu ne ko Baytullah internat ba lépp nga fa de ku bëgg sa doom di fa jàng féete fa boo jokkoo ak moom wax la na muy demee ñoom dañ koy def ku bëgg sa doom di jàng di wàcc di yibbi tamit boo jokkoo ak moom wax la na muy demee ñoom dañ koy def lépp matuwaay jël nañ ko ubbi nañ daara ju màgg la xam-xam xamale ba tax xam-xam ba ca moom la bëgg a sol xale yi màgg mel ni ñoom ba mën a ber seen daara Sénégal jëm kanam l'islam ji gën di màgg tarkal la macha allah numéro ba nag di 77 426 98 53 wala nga jokkoo ak moom ci 77 218 65 11 wala nga jokkoo ak moom ci 76 296 71 68 wala nga jokkoo ak moom ci 76 386 15 71 mbokk yi xam-xam la ñu wax de te xam-xam xamale jëwriñ Xaadim Lo ubbi ne buntam defar na internat ba ma ngay xaar ndongo yi ngir lan xam-xam ba ca moom mu bëgg ko sol xale yi ñu màggale ko njariñ feeñ wërsëg am Sénégal ay ca mi ngi noonu